yi. asalaamaaleykum mbokk yi déglu dal leen ak jàmm. général de division mu nekkoon ki jiite woon état-major de l'armée de terre moom la njiitu réewum Sénégal di Macky Sall daal di tabb ci bopp comité de suivi des opérations du fonds force Covid-19 culikaay bii di Sud Quotidien du ñu xamal ne démb la njiitu réew mi daal di jël décret présidentiel bi nga xam ne nag moom mooy tabb kii di général François Ndiaye ngir mu daal di jiite nag comité googu nga xam ne lépp loo xam ne dafa jublu ci ay dogal yu ñuy jël jëmale ko nag ci koppar yi nga xam ne dañu kaa génnee ngir xeex feebar bii di Covid-19 tey jii nag culikaay bii di Sud Quotidien di ñu xamal kan mooy général François Ndiaye ñu ngi ñuy yëgal ne moom moo jiite woon troupe CEDEAO fa li nga xam ne moom mooy ca Gambie ngir fexe nag ba ñu amal ay élection yu jaar yoon ba élection yooyu sax moo fa jëlee nag ki nga xam ne de moom mooy Yaya Jammeh moom moomu général de division François Ndiaye jolikaay bi di Le Soleil mi ngi ñëwaat tamit ci jaar-jaaram di ñu xamal ne yàggul nag ba mu weccante lenge ak général de division Daouda Niang suñu naataango yi di ñu xamal ne moom ab parachutiste la te it ak xarañ bi nga xam ne nag moom la ñu ko xamee daal wóor na nag ne foofu ñu ko teg ci bopp gestion du force Covid-19 dina fa def liggéey bu ñu ràññee wante it dina daal di ndarke peccoo li nga xam ne nag dafa juddu jëmale ko nag ci koppar googu nga xam ne daal dañu ko jël ngir xeex lépp lu jublu ci wàllu feebar bi di Covid-19 autolikaay bii di Sud Quotidien du ñu xamal nag ne comité bi nga xam ne moom la nar a jiite dina am ci lu tolloog fanweeri nit yoo xam ne daal ñoom ñoo ci nar a nekk suñu naataangoo yi sax du ñu xamal ne ci nooñu mën nañ ci ràññee juróom benn ñoo xam ne dañoo bokk ci gouvernement bi ñett ñu fa toogal assemblée nationale ñaar ñu fa toogal au conseil des collectivités territoriales ak tamit ñaar ñu fa nar a toogal conseil économique social et environnemental suñu naataangoo yi ñu ngi ñuy xamalit ne ñaar ñu bokk ci association des élus territoriaux dinañu fa bokk ak tamit parti politique yi dinañ ci tànn ci lu tolloog juróom benn ñoo xam ne daal dinañu yónnee kenn ku ci nar a bokk waa société civile kenn fàttewu leen ndaxte dina am ñett ñu leen fa toogal ñaar ñu daal di représenter patronat bi ñaar ñu fa toogal tamit syndicat yi ak ñaar ñu bokk ci association des consommateurs wante ci biir colikaay bii di Sud Quotidien suñu naataango yi ñu ngi ñëwaat ci ay kàddu yoo xam ne kii di Marie Diouf moom moo ko daal di fësal moom consultant formateur la en management des organisations daal dina ñëwaat nag ci nañuy doxalee ci wàllu feebar bii di coronavirus fii ci biir Sénégal moom nag mu daal di gis nag ne dañuy làmbatu rek maanaam daal tâtonnement ak pilotage à vue moom moo am nag ci wàllu gi ni mel moom di Marie Diouf moom moo nekkoon ganub émission bii di objection fii ci biir rajo Sud FM daal dina ñëwaat nag ci li waral muy wax nag ne fii daal dañuy làmbatu ci wàllu nañuy xeexee feebar bii nga xam ne nag moom mooy coronavirus mu daal di ñëwaat ci li ñuy tuddee ay laissez-passer yi nga xam ne ñu ngi ko doon joxe barke de moo Ndiaye te sa mujjantal gën nañ ko doon joxe dara jaaru ci yoon ba jëwriñ jii di Aly Ngouille Ndiaye mujjee xam sax ne dakkal nañu nag di jébbal li nga xam ne de moom mooy ay laissez-passer ñu ne déet ni waaye mu daal di gis tamit ne coow lu rëy amoon na fi ci nañu jëndee ceeb bi ak tamit nañu ko daal di dugalee nag ci biir réew mi moom nag di Marie Diouf daal di ci yokk di xamle ne ba léegi sax dafa mel ni ne suñu gouvernement bi ñoom ña ngay xaar ngir wax nag ne masque yi daal nañu ko sol fépp wante ci poñ bu mujj googu autolikaay bi di 24 heures mi ngi ñuy xamal ne démb jëwriñ gu ñu dénk wàllu biir réew mi di Aly Ngouille Ndiaye daal dina jël ab arrêté goo xam ne léegi moom fépp foo xam ne nag kërub liggéeykaay la dañu fay sol masque autolikaay bii di 24 heures di ñu xamal ne mesure bi ñu mel nag dinañu ko dëggal ci service yu bokk ci administration service yu bokk ci secteur privé ak tamit ci biir marché yeeg supermarché yi ak tamit ci wàllu dem ak dikk bi suñu naataango yu culikaay bii di Les Échos di ci yokk di xamle ne sax képp koo xam ne nag fi mu nekk nii defoo li ni mel bu yeboo nga xam ne nag takk der yi dinañu la daal di teg loxo autolikaay bii di Vox Populi moom la muy naqarlu moom mooy lu tax nag joriñ gu ñu dénk wàllu biir réew mi di Aly Ngouille Ndiaye ba muy jël nag décision di wax ne nañu sol léegi masque ci bépp bërëb boo xam ne nag dañu fay dem waxul tamit ne nañu ko sol même su fekkente ne sax dañuy génn di dox ci mbedd mi li am ba des moom mooy ne feebar bii di Covid-19 daal dinay faataat beneen nit fii ci biir réew mi culikaay bi di Libération du ñu xamal nag ne bii mooy ñeenteelu nit bi nga xam ne nag ñàkk na bakkanam ci feebar bii di coronavirus culikaay bii di Tribune mi ngi ñuy xamal ne kooku sax fële ca Kër Massar la dëkk ci biir culikaay bii di L'As suñu naataango yi di ñu xamal ne ci njeexteelu ay bés bi daal dina ñuy nemmeeku ne am na ci lu tolloog ñaar fukki nit ak juróom yu am feebar bii di coronavirus ci ñooñu nag juróom-ñaari daal
ay cas communautaire lañu cas communautaire yooyu nag autolikaay bii di Tribune ma ngay xam leen ne ma ngay tàmbalee di jéggi dayoo wante ci biir autolikaay bii di Dakar Times ñu ngi ñuy xamal ne ci wàllu cas communautaire yooyu daal dinañ ci lim ñaari yoon nag commune d'arrondissement bu Dieuppeul Derklé loolu sax moom moo tax ba suñu naataango yi dem nañu fa nag ngir daal di liñeetu xool ba xam askan bi nañu jàngatee li ni mel ñoom de ñu ngi ci njàqare gu métti ndaxte fu mu nekk ni daal dinañuy joxoñ baraamu tuuma nag seen marché ga fa nekk ndaxte marché googu xat ga mu xat ak tamit ràcc loo ga fa am ñoom nag am nañ ci tiitange maire bu diwaanu Dieuppeul Derklé di Cheikh Gueye moom daal di xamle sax ni léegi moom dina daal di séddale ay masque foofu nga xam ne nag moom mooy ca commune ba rawatina nag ci wetu marché bi ngir fexe daal ba képp ku fay dugg ak tamit képp ku fay jaay nga war kaa mën a takk ñu xeex ci ni mu waree feebar bii di coronavirus lii ma nekkoon ba jullikat yi di gën a fës ci biir jullikat yi ñu leen di ñaanal